بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، li jangale lu aju ci téré bu ñuy tuddé al qawa'id al arba', moy ñenti règle. Dinañu di nak ben lantay wala ñu dugg ci téré bi ci xamalé ki bind téré bi moy kan, moy cheikh al islam wa mujaddid da'wati tawhid al imam محمد موتود محمد ابن عبد الوهاب دوم عبد الوهاب ابن سليمان التميمي كنيته دكنتلم ابو الحسين ولد في العيينة من جد في دك بني تودي العيينة في اتم 1115 وتوفي في الدرعية مفاتو في دك بني تودي الدرعية في اتم 1206. القواعد الأربع ينتي رجلي لكي جانا بري دفا بوكو جي تيري يوني كونسي كي دي كي ساكو خم خم مدالي كوي جانغ وانك برام خم خم يتميت جوخنا ينكو يتي لول جير اي مبير يو بري بوكو نجي بيكي جيتو نصيحة علمائنا بدراسته، moy borom xam xam yi kat dañu conseil jangakat yi ngir ñittu bi le téré ci jang ko. ñaarel bi moy roy tamit borom xam xam ye jitu won as-salafus salih roy len tamit ci yoon bi ñu jaar ci jang ak jangale. ñettel bi moy fihi radd ala shubha mushriki zamanina, téré bi daf cey nek li di dello ak neenal leunt yi nga xamantene bokkale kat jawna ji ñu ngi koy wasale ci bir diine ji. ñentel bi téré bi ak teunk la ci benen téré bu ñu tuddé kashfu shubuhat. dañuy tambalé nak ci téré bi lu ñëk ñuy jang téré bobu ñu tuddé kashfu shubuhat ba kay jang xolam du ci aju lenn la nga xamantene mom ay xéetu lentela wala ay xeytu sik sak. fahras al qawaid al arba, tere bi nak dañ koy xaj ñetti xaj, moy bi le tere dañ koy xaj ñetti xaj. xaj bu ñëk moy al muqaddima, amna ben introduction ben laltay bu nek ci tambale tere bi moy wax ci on wanu saada ci mandar gay texe. ñaarel bi nek na ci ba legi ahammiyatu dirasati tawhid, moy amuk solo ak importance bi xamanteni jang tawhid amna ko. ñettelu xaju tere bi nak ci la ñenti règle yi di ñew ben par ben. wallahu a'lam.